asalaamaaleykum mbokk internet yi Wëndeelu TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi di Wëndeelu TV ñu fas yéene ne jukkil lii fi jot a ruus ci ay xibaar waaye laata ñuy tàmbali ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen chaîne bi di Wëndeelu TV ngir saa su ne ñuy àndandoo di wéy ci ay xibaar yu leer te wóor ñuy tàmbalee xibaar yi nag ci français laata ñu koy tekki ci nasaraan. Immigration, 189 migrants sénégalais, dont 18 femmes et 29 mineurs, secourus mardi par la marine marocaine au sud de Dakhla. 3 cadavres de migrants sénégalais repêchés mardi par la marine marocaine au sud de Dakhla. La gendarmerie a interpellé 171 candidats à l'immigration clandestine à Saint-Louis, Joal et Kayar entre dimanche et mercredi. À Kayar, la pirogue introuvable transportait 80 migrants, dont des bébés et des femmes. Politique, la synergie des organisations de la société civile déplore les arrestations contre les acteurs au parti d'opposition. Khalifa Sall, candidat Taxawu. On nous interdit de circuler alors que le candidat du pouvoir fait ce que bon lui semble. C'est dommage que Sonko puisse mettre en péril sa vie pour porter le combat démocratique. Nous appelons les uns et les autres à revenir à la raison parce que l'irréparable ne devrait pas se produire. Énergie, 52% des clients de Senelec qui consomment plus sont concernés par la hausse du prix d'électricité. Moustapha Ba, ministre du Budget. Économie, accord de principe entre Sénégal et la FMI pour un prêt de 166 milliards francs CFA d'ici la fin de l'année. Justice, le colonel Cheikh Tidiane Mbodj, candidat à la présidentielle, a été entendu à la section de recherche de Colobane. On m'a reproché mes sorties dans les médias et demandé de ne pas faire la politique, d'après le colonel Cheikh Tidiane Mbodj. Ndeye Fatou Fall, alias Fall Fleur, a été extraite de sa cellule de prison et auditionnée au commissariat de Grand Yoff. Ndeye Fatou Fall est poursuivie pour divulgation illégale de correspondance dénigrant l'administration pénitentiaire. Ndeye Fatou Fall, membre ex-Pastef, a été une fois placé sous mandat de dépôt et sera jugé ce lundi. Les 5 étudiants de l'ICAD arrêtés lundi ont bénéficié mardi de liberté provisoire. ba tey ñu ànd ak yéen ñi nga xam ni yéenay safoo ak a seetaan seen chaîne bi di Wëndeelu TV ci xibaar yi ci wolof. ñu koy tàmbalee ci wàllu mbëkk mi lu toll ci téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom-ñeent ci ay ndaw yoo xam ne dañ doon jël gaal bi ñu ngi ci seetlu fukk ak juróom-ñetti jigéen ak ñi nga xam ni ay ndaw lañ ñu toll ci ñaar fukk ak juróom-ñeent. yooyu ndaw jëloon gaal bi ñu ngi leen dimbalee fële ca sud bu Dakhla fële ca Maroc. marine nationale bu Maroc nag moo def loolu. ba tey ñetti nit yoo xam ne ay mbëkk lañ jëloon di ay ndaw ci mbëkk mi lañ demoon di ay ndaw sénégalais ñoom ñu ngi leen a repêché maanaam ñu ngi leen di napp ci marine bi nga xam ni mooy marocaine bi fële ca sud Dakhla. gendarmerie interpellé na lu toll ci téeméer ak juróom ñaar fukk ak benn ci candidat maanaam ci ay ndaw yoo xam ne dañoo naroon a jël gaal gi fële ca Ndar Géej, Joal ak Kayar. ba tey ci Kayar wàllu mbëkk mi am na benn gaal goo xam ne daa réer mër ñu ngi koy seet ba tey gisaguñ ko. gaal googu nag ñu ngi xam le ni def na juróom ñetti fukk lii di migrant yoo xam ne am na ay bébé maanaam ay liir yu tooy xepp ak ay jigéen. ci wàllum politique lii di synergie des organisations de la société civile maanaam ñi nga xam ni ñoo ŋànk société civile bi ñu ngi àndandoo di ñaawlu li nga xam ni mooy arrestation yi nga xam ni moom la ñuy def ñii di way politique yi. ci loolu kii di Khalifa Sall di candidat Taxawu moo ngi bokk di ko ñaawlu di yëkkati ay kàddu di wax ni ñun ñi nga xam ni ñoo nekk ci opposition bi lépp lu ñu def bu ñu bëggee circuler maanaam di dox suñuy soxla ñu
tere ñu ko te kii nga xam ni mooy Amadou Ba di candidat bi nga xam ni mooy candidat gouvernement bi day dox nu mu ko neexee. ba tey ci ay kàddu Khalifa Sall mu ngi am naqarlu tey rëccu li nga xam ni mbirum Sonko la ci maanaam xeex gi muy xeex démocratie maanaam ci loolu mu ngi wax ni Sonko moom mu ngi joxle di tayle dundam ci li nga xam ni mooy démocratie waaye mu ngi woote jàmm ci diggante way politique yi ndax kat day bañ rëccu am. kii di ministre bi di Moustapha Ba ministre du budget mu ngi xam le ni lu toll ci 52 ci ay clients yi nga xam ni ñooy jëfandikoo wàllum courant ci Senelec ñoom mu ngi xam le ni ñoom lii di yokk gi ñoom ñee la soxal. ba tey ci wàllum koppar la ñuy wax ak yéen ndax lii di diggante Sénégal ak FMI xaatim nañ ab déggoo boo xam ne kii di FMI dina jox Sénégal ci ab leb maanaam bor boo xam ne mu ngi toll ci 125 ci ay milliards ci sunu xaalisu réew. ci wàllum politique kii di colonel bi nga xam ni mooy Cheikh Tidiane Mbodj di candidat présidentiel bi di ñëw moom dañ ko woowoon fële ca section de recherche bu Colobane moom kat nee na ñu ngi koy reproché maanaam ñu ngi koy jiiñ sortie yi muy génn maanaam di wax ci média bi ak di ko tere mu nekk candidat ci élection présidentielle yii ñu jëm. loolee nag di ay kàddu kii di colonel Cheikh Tidiane Mbodj ci làmmiñam moom moo ñu ko xamal. kii di Ndeye Fatou Fall ci wàllum yoon ba tey la ñuy ñëw waaye Fatou Fall ñu koy wooyee Fall Fleur nekkoon ci ex parti Pastef moom kat génn nañ ko ci fan yi weesu ci fii di cellule maanaam ci néeg ba mu daloon ci prison bi ngir déglu ko ci section de recherche bu Grand Yoff waaye Ndeye Fatou Fall moomu ñu ngi xam le ni delloowaat nañ ko ci mandat de dépôt maanaam delloo nañ ko ci kaso ba. lii di 5 étudiants yi nga xam ni ñoo nekkoon likaat te jàppoon leen ci altine ba la weesu ñooñu kat ñu ngi xam le ni ñoom am nañ liberté provisoire maanaam am nañ bàyyi ndiganiku mbokk yeeg xarit yi lii moo nekkoon li ruus ci seeni xibaar fii ci seen chaîne Wëndeelu TV di leen jox dig daje ba beneen yoon te di leen fàttali saa su ne ngeen di wéy di abonné ci seen chaîne Wëndeelu TV ngir saa su ne ñuy ànd di wëndeelu ci ay xibaar yu leer te wóor jërë ngeen jëf.